Alhamdulillahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin sayyidina muhammadin wa ala aalihi wa sahbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arhamar raahimiin yaa rabbal aalamiin. mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu si waat ak yéen ci seen jotaay bii di almisbaax. ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu bokk yendu ci jàmm. ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellu siwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. ñoo ngi nuyu soppe almisbaax yépp, di beral am nuyoo jàngkati alxuraan yi, di nuyu jàngalekati alxuraan yi, di nuyu ilimaan yi ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy wettali ko waxtu wi, moo xam ñi ne ci seen waajtaayu jëm ci barabu liggéeyukaay yi la, moo xam ñi nga xamante ne ñi ngi toog yor seeni kurus di xaar waxtu julli wi di wettilante ak ñun. yal nañu borom bi subhaanahu wa taala boole nangul, yal nañu boole defal jàmm. amaan nañ mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci suñu waxtaane ay bis gi nekkoon, te mooy suñu tomb digle lu baax ak tere lu bon. mu mel ne bunt bu yaatu la boo xam ne ñi ngi ci xadis yi nga xam ne moo ci wàcc. jamono ju ne dañ ko doon soxla, waaye daa mel ne jamono ji moom ci jamono yi ñu ko gën a soxla la bokk, ndax li ñu dund ci ay bis ji diggante alxames ak fan yi ci topp ci réew mi toll na foo xam ne ku am kàddu goo xam ne kàddug lu baax la, te mooy kàddug luy indi jàmm, kàddug wax dëgg wala kàddug dox ci ay diggante, wax ko jot na. góor gu baax nag nee na ma loolu moom bu ci kenn xeeb boppam, kenn ku nekk am na ci wàll, te wàllam moom am na ko def. donte dayooy kàddu yi ëppante nañ, waaye bari na itam foo xamante ne dañ ko fay xaar. ala kulli xaal lu mat a bàyyi xel la ci taxawaay yi nga xam ne moo nekk ci suñ kanam. ci wàllu digle lu baax ak tere lu bon, indi woon naa xadis yi nga xam ne da cee ñëw baat bi ci boppam nekk ci baatub digle lu baax ak tere lu bon. daan naa def su ma noppee jéem a xool ay benn xadis yoo xam ne baat bi mën nañ ko caa bañ a fekk baatu al amru bil maaruf wa nahyu anil munkar, waaye mën nañ ko caa déggee, maanaam wax ja da koy ëmb ci maanaa. bokk na ci xadis yooyu xadis bi nga xam ne albara radiallahu anhu nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam digal nañu juróom-ñaar, waaye tere nañu juróom-ñaar. am na juróom-ñaar yoo xam ne digal nañu ne nañ koy def, ca wet ga mu tegal ñu juróom-ñaar nañu nañ ko moytandiku. jàngalekat yi, nitu yàlla yi daan nañu waxe noonu, tàmbalee ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom mi ñu jox wax ju sakkan ji ba ci ñi nga xam ne ñoo ko doon
nga xam ne dañuy tegale ñaar digal naa la nangam tere naa la nangam nga xam ne xadis bi kon li nga ciy dégg mooy digal nañu tere nañu kon baatu digle ak tere day mel ne mi ngi noonu te loolu moo nekkoon méccam yonent yi digle ak tere loolu rek moo ma tax a wax xadis bi donte juróom-ñaar yim digle ak juróom-ñaar yim tere yépp lu mat a bàyyi xel la waaye li nga ciy dégg mooy amarana annabi sallallahu alayhi wa sallam bi sab'in wa nahaana an sab'in waaw yonent bi day sallallahu alayhi wa sallam digal nañu juróom-ñaari mbir ne nañ koy def mu tere ñu juróom-ñaari mbir ne nañ ko bàyyi juróom-ñaar yim digle ba ca jiitu nee na mooy gunge am néew ku ko man bu amee dëkkandoo bu faatu wala mbokk mu faatu na dem bokk ca ña koy taxaw ñëwoon naa ci ca jamono yee ñu génn ci waxtaan wu yaatu bu ñaareel bi nee na mooy seeti ku feebar ku ko man bu amee mbokk wala dëkkandoo wala ku mu xamoon ba gisatu ko ñu ne daa feebar na solu dàllam dem seeti ko yonent bi digle na ko bi ko ñetteel nee na mooy wuy ji ab invitation ku ko man dey sa mbokkum jullit bu la invité ci mbir moo xam ne yàlla nangu na ko yonent bi nangu ko na nga dem wuy ji ndax daa bokk ci li rafetal diggante beneen ba ca topp te mooy ba ko ñeenteel nee na mooy dimbali ku ñu tooñ nee na yonent bi digal nañu ko mbokk yi alayhi salaatu wasalaam jàngale na lu baree bari ngir bëgg nit ki di dimbali ku ñu tooñ nee na nga dimbali sa mbokk buñ ko tooñee ak bu tooñee kon nga xam ne ndimbal la moom yitteel na ko lool waaw kuñ tooñ ku ne jaadu na nga dimbali nit ñëpp àndandoo ci dimbali la réew mi buñ àndoon di sanctionné tooñkat yi léegi tooñ jóge fi maanaam ñu mànkoo rek ci ku fi tooñ daal ñun ñëpp ñooy ànd dal ci sa kaw rek waaw nga xamante ne doo tooñ ba noppi yor doole ji te loolu baaxut tooñ ba pare di noggu toowaate moom ñaari yëf la waaw ma bañ cee taxaw lu yàgg waaye nee na ak dimbali ko ñu tooñ beneen ba ca topp te mooy ba ko juróomeel nee na mooy setal aji giñ koo xam ne dafa ndeysaan jël engagement ci mbir na ko julli di jàppale ba matal ko waaw na ko julli di jàppale ba matal ko ba ko juróom benneel mooy fay nuyoo nee na yonent bi digal nañu ñuy fay nuyoo bi ko juróom ñaareel mooy ndokkeel ku tisli ci sa wet wax alhamdulillah tisli mooy tissooli sëqat la goog daanaka bakkan yee gimin yee koy ànd te day mel ni nit ki teyu ko bu ko nit ki defee wax alhamdulillah boo ko déggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle na ñu ndokkeel ko kon digle ak tere moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam boole ci xadis bi beneen xadis ci wàllu digle ak tere ak yi nga xam ne moo ci am abi saidin alxudri radiallahu anhu nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam taxaw na benn bis di xutba di wax ak nit ñi xaama xatiban nee na bokk na ca lam doon wax keroog ndeysaan ma ngay wax ca lam doon wax waaye bokk na ca yonent bi wax ne waaw lan mooy tere nit luy dox digganteeg nit ki ci boppam mu ragal nit ñi waajoo xam ne day ragal nit ñi xëybatu naasi la ragal ba du wax dëgg te fekk xam na dëgg nga xam ne kon digle lu baax engagement boobu sa yonent bi jox na ko nga xam ne ab laaj la ko def alaa yamna anna rajulan xëybatu naasi an yaquula bi xaqin ida alimahu nee na luy dox diggante nit waaw waaye ngi nii waaye dara doxut digganteem ak wax dëgg lu dul ragal nit ñi rek ragal nit ñi rek ragal ñu ŋàññ ko rek moo tax mu xamuk dëgg waaye du ko wax ñaata nit ñoo xam ak dëgg waaye jàpp ne su ma ko waxee ñu mere ma moo tax du ma ko wax nga xam ne ragalatoo yàlla waaye nit ñi nga ragal yastaxfuuna min annaasi wala yastaxfuuna min allah borom bi nee na lu tax ngeen ragal nit ñi te ragalu leen ma te moo ne maa ngi ànd ak yéen fu ngeen mën a jëm waaw fu ngeen mën a jëm maa ngi ànd ak yéen mu ne kon luy dox diggante nit xanaa moos du ragal nit ñi rek ragal nit ñi ba du wax dëgg te fekk xam na ko allahu akbar mbokk yi wax dëgg baax na waaye wax ko te yàlla tax ndax dëgg yàllaa ko moom xam nga àdduna moom liñ ciy teg nit li ci gën a rëy
te gën cee metti mooy ñu rey ko waaw te ku la rey moom daa yàkkamti rek waaye bis dana ñëw mu fekk si la te ku ñu reyuti da nga dee te dee moom benn dong la te kenn du ci mucc waaw li am solo nag mooy buy ñëw fekk la ci dëgg buñ lay mere nañ la mere ci dëgg bu la nit ñi di gërëm na la nit ñi gërëm ci dëgg bu la nit ñi di jox lañ lay jox nañ la ko jox ci dëgg bu la nit ñi wonee ginnaaw ba joxuñ la it nañ la xañ ci dëgg waaye nee na daal xam dëgg ba noppi waale ko lu ko gën a garaaw amut waaw kon day tegtale ne digle lu baax ak tere lu bon engagement la boo xam ne borom bi subxanahu wa taala da koo gàll ci ndoddu jullit ñëpp. am na xadis bu siiw boo xam ne Tamim ad-Dari radiyallahu anhu moo ko jëlee ci ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonent bi nee na ad-diinu an-nasiha nee na diine laayante biir rek la waaw diine nag mooy doxalinu àdduna mooy doxalinu alaaxira mooy jëflante yi dox ci suñu diggante muy relation yi mooy nekk gi mooy àdduna mooy lépp yonent bi nee na laayante biir rek la an-nasiha mën nga koo tekkee laayante biir waaye mën nga koo tekkee conseil xelalaate waaw xelal kenn ku nekk léeg-léeg muy dugg ci mbir laaj la xalaat xelal ko léeg-léeg nga gis mbir muy am nga am loo ca mën a dimbalee nit ki dimbalee ko bu dee ay wax dimbalee ko bu dee ay jëf waaw penc mi jag daa war a jaral waa penc mi ñu sol seenu dàll ndax jagal ko ndax yàlla du defal kenn lu mu man fi mu ne ñun lii ñuy dund nii ku ko jiiñ yàlla ne la dag maa yab dong waaye yàlla moom wax dëgg yàlla kaccat ko ci moom ndax def nañu ñu dooni nit mu def ñu doon ñu amee xel mu xéewalal ñu nag ba lu ne ñi koy def loo xam ne mën nañoo alak di ko foyee waaye mu téye alkandeem ba alaguñu teñ gis ay réew def lu gën a tuuti loolu réew ya tàkk ba defub dóom nga xam ne tey jii ñi ngi toog di ko nettali ci àdduna si yëpp te ñun def nañ lu raw loolu def nañ ko ci wàllu yàq li ñëpp moom def nañ ko ci wàllu yàq suñuy diggante def nañ ko ci wàllu daaneel yi ñu gën a fonk ci suñuy pas-pas waaye lépp ñu jël ko jiñaat ko yàlla mbokk yi ku bëgg àdduna jag da ngay laxasaayu walladina jahadu fiina la nahdiyannahum subulana yàlla nee na ñi kër yi ngir mbir yi jag man de danaa leen jàppale ba mu jag waaye bëgg na yàcc nag jiiñ lépp yàlla dara du ko sottil moo tax ku ne am na fu say pexe jëm fa nga jëm ñi am niveau bu kawe bu yëkkatiku am xel mu rafet am xam-xam yàlla defal leen xéewal goo xamante ne li ëpp ci li ñu dunde waruñu ko woon a xaar ci seen moroomum nit buñ amut tawféexi yëkkati seen kàddu ci xew ñi nga xam ne amuñu cër boobu amuñu xel moomu ñoo yëkkati seen kàddu moo tax bi seen nga dégg wax joo xam ne ci penc taal na dëkk waaye ginnaaw waxukaayee ña war a wax luy defar waxuñu ña wërta wax ñooy wax bu ko defee yàq ga day daal di tàmbalee bari yonent bi nee na ad-diinu an-nasiha waaw loolu nag li man lañ ko laaj maanaam kan wala ci lan la ñuy conseillante ci lan la ñuy laahente biir mu ne lillahi wali kitaabihi wali rasulihi wali aimmatil muslimina wa ammatihim yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne xanaa ci yàlla ak téeréem bi de alquran ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak kilifa yi jullit ñi waaw maanaam delloowaat nit ñi ci modèle yooyu delloo leen ci référence yu jub yooyu loolu day nekk loo xam ne farata la conseil la waaw an nasiha mooy nit ki daal léeg-léeg bu la laajee xalaat wala mu jaaxle war nga koo mën a delloo ca la yàlla wax bu dee xam nga ko mbir mi ngay dund kat nangam ak nangam ak nangam wala yonent bi nangam wala kilifa yi jullit ñi moom la ñuy tekkee ñun mag ñu baax ñi léeg-léeg ñu wax mag ñu baax ñi yemale ko ci suñ mag ñu baax ñi ñu mujjee gis yal na yàlla fayal ñu leen waaye mag ñu baax ñaa baax a baax it te baax ñoom itam baax ña ngi ca gannaaw a gannaaw te ñoom ñëpp daje rek doon ay mag ñu baax waaw te doon ay mag ñu baax waaw moo tax wali aimmatil muslimin bu yonent yàlla Muhammad jàllee la ko tàmbulee ci asahabatul kiram ba ci suñ mag ñii ñu mujjee gis ak ñii ñuy gis nii di dund ak ñoom ku ci góorgóorlu soobu ca programme booba rek bokk nga ca mag ñu baax ñooñee ridwanullahi alayhim ajmain léeg-léeg ñi am ay taxawaay yoo xam ne jamono da koy soxla moo tax penc mi léeg-léeg nga dégg ci wàllu politique ñu ne ci crise bi ñuy dund nga dégg ku ne bu fi maam Abdou Aziz Dabakh nekkoon ndax lan
yu mel nii wala yu ko xaw a nuru dafay jaar mu génn taxaw ci pénc mi jël kàddu jël engagement wax ci moom day dem na waaye fu bët yi xonqee ñu fàttaliku ko ndax taxawaay yu am solo yooyu nga xam ne moom la taxawoon. mbokk yi àdduna moom borom bi waxut benn yoon ne nañ seppi suñ loxo ci doxalinu àdduna wi te doxalinu àdduna wi di dellu siwaat ci ñun. xam nga tey buñ nee politique bi moom baaxut wala way politique ñi de nangam wala ñii àdduna rek leen ñor te ñun buñ amee siyaare yëgal leen ko la ca war ñu ne ñoom def nañ ko taxawu nañ ñu sant nañ leen gërëm nañ leen. xew-xew buñ am ngir mu bañ a tudd xew-xew yi sax ndax réew mi moom kenn mënu fee waxtaan xew-xew buñ am buñ ci ñëwee ñu gërëm leen sant leen wax ne def nañ ci nangam waa léegi gannaaw ñoom mënuñoo ñàkk ñu nit mënuñu leen a ñàkk léegi kay war nañoo mën a waxtaan waxtaanu nag xam nga li ëpp solo sax ci ki lay conseiller mooy ki nga xamante ne nii moom bëggut li nga bëgg maanaam bëggut li nga bëgg. am na kilifa goo xam ne tey buy wax ci politique bi kenn ku ne xam na ne kii bëggut a doon ab député bëggut a doonu ministre bëggut a doon ab conseiller moom la muy doon na ko ba noppi te mënatut a doon lu ëpp loolu ci kaw suuf bu yëkkatee kàddoom wax yërëm ñi ci suufam a tax ak yëg ne responsabilité am dafa engagé wu ne dogon ko nag loolu wax sax mën na ko caa bañ a fekk lay xew yoonam mën na caa bañ a nekk. day wuute nag ak koo xam ne la muy wax mën naa jub mën naa am njariñ waaye ay wax ju maandu daa jafe ndax mën naa am sax fi mu toll ko tax di wax lii waaye bu ko weesu woon rek boo moytuwut mën naa wax leneen. waaw mën naa wax leneen am na ci yoo xamante ne ni moom léeg-léeg nit ki sax du ci wóolu boppam ala kulli xaal laaxente biir lu am solo la. xadis bii dañ ciy déggee digle lu baax dañ ciy dégle tere lu bon dañ ko ciy déggee ndax yonente bi alayhi salaam nee na addiinu an nasiha laaxente biir la waaye conseil la waaw dimbalante la yëpp baat bi da koy tekki jàppalante la waaw. beneen xadis boo xam ne day tegtale moom it digle lu baax ak tere lu bon waaye màggaay ji màgg ak riyaaya ma tax ma koy jéem a indi moom xadis boobu nga xam ne abi saidin al xudri radiallahu anhu nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na inna min acdami jihaadi kalimata adlin inda sultaanin jaahir nee na bokk na ci jihaad yi gën a màgg. jihaad mooy takk xare yiñ daan def dem di xeex ak nooni yàlla yi ngir taxawal lislaam ku ne xam na ne loolu bokk na ci kenn yu rëy yi nga xam ne moo taxawal lislaam ñaara ko taxawal ñaar mooy jaasi ak jikko yu rafet ñoo taxawal lislaam moo tax biñ lemee jaasi yi dugal ko ci mbar yi yonent bi ne jihaad ju ndaw ji nag jeex na ju mag gi nag mooy jihaatal lislaam ci jikko yu rafet jullit bu am comportement bu rafet ci jëflante ba nit xemmeem ko dugg ci diine ji allahu akbar waaw jullit bu am comportement bu rafet ni muy jëflanteeg nit ñi ni mu fonke rendez-vous ni mu jube ni mu nangoo waxe dëgg ni mu yooyu yëpp mu nite lool ba nga xam ne jikkoom jooju la convaincre jullit ñi ba ñëpp bëgg a mel ne moom yonent bi nee na su ma sañoon yéen ñëpp noonu ngeen di mel su ma sañoon ab jullit kum jëflanteel mu naw ko waaw moo tax mu naan la na ngay set ndax bëgg ku la gis bëgg la ci cet gi mu naan la na ngay wax dëgg na nga bàyyi jëw del nuyoo del wax ndànk ndax bëgg nga yiw say jikko baax ba nga mën a jihaat ci say jikko ndax ñaar yooyu wa bi xayrihi jalabal waraa waaw Cheikh Sidaaji Malik nee na ñaar yooyu la yonent bi sampi diine ji mooy war fos ya te mooy jihaat ak ya ca aju waaye jikko yu baax te mooy aw yiw ak rafetal jëmee ca nit ña yonent bi alayhi salaam nee na bokk na ci jihaad ji gën a rëy nag mooy kàddu gu maandu kàddu dëgg ci buur boo xam ne dafa dëng waaw kilifa goo xam ne daa dëng nga taxaw jàkkaarloog moom wax ko dëgg yonent bi nee na loolu moo gën a màgg jihaad ju rëy ngi noonu jàkkaarloog kilifa gu dëng ndax kilifa gu dëng baaxut yal nañ ci yàlla musal kilifa gu jiital ay intérêt boppam baaxut ndax day fàtte ña mu jaboote loolu baaxut waaw mu ne moo tax kon kilifa gu mel noonu baaxut waaye manees naa amee ci moom tiyaaba mooy boo taxawee ci kanamam man koo wax dëgg fi mu ne jàpp naa ne yi am ni yëpp léeg-léeg sax nga dégg kuy jéem a wax ba mel ne man waaye boo moytu du am courage
jéem a wax lim jàpp ne mooy dëgg ak li dëgg relatif waaye lim jàpp ne problème yi ñu dund jamono jii ci réew mi loolu la boo moytuwut du ko wax. yonent bi nee na ku am courage nag mën a jàkkaarloo kilifa wax ko dëgg kilifa goo xamante ne ni daane ci njuumte nga jàkkaarloog moom wax ko dëgg la nga def jihaad la. maanaam tey ku mënoon a jàkkaarloog njiitu réew mi ne ko problème yi ñuy dund ci Sénégal day xam naa boo leeraloon ba ñëpp xam ne yow mii ñaari mandat nga war a def ndax loolu nga waxoon wax nga ko fépp te loolu dafay indi woon i jafe-jafe ba ay bakkan def ca indi fii jafe-jafe bañ doon marché ñu door laa fal buñ ko defu doon ci constitution binduñu ko fenn sax xel waru koo xalaat loolu teg ko ci suuf waaw loolu teg ko ci suuf gan kilifa mooy am maanaam dogug wax loolu wala kan mooy am dogug wax loolu ndax day fekk ñoom ñaar tolloo ay daraja ba mën a jàkkaarloog moom. kan mooy wax ne ko itam bari na yoo xam ne day xew kaso yi di fees dell ki nit daanu demee noonu yow li nga xam rek nga koy wax. bokk na ci li ma yaakaar ne moo ko indi nag mooy bëgg a éliminer nit wala bëgg a éliminer aw nit. waaw fi ma toog daal képp ku ko xool wala ma jàpp ne war ngaa mën a defi pexe ba ñëw fi doo fi egsi dinaa la tëj loolu bokkut ci li indi jàmm ci mpénc. yonent bi nee na kàddu yi ak yi ni mel jàkkaarloo njiit loo xam ne dafa juum ngir ma moytu baatub dafa dëng gi waaye jaahir njiit lu dëng bu fekkee dafa ne ci njuumte wala ki ko bëgg a dimbali da koy wax dëgg. kookoy ki farak moom dëgg nag waxe yonent bi na alayhi salaatu wasalaam ci xadis bi nga xam ne abi saidin alxudri moo ko nettali nee na inna min ahdami jihaadi kalimata adlin inda sultaanin jaahirin. waaw bokk na ci jihaad ji gën a rëy kàddu gu maandu ci njiit ci buur ci kilifa goo xam ne dafa dëng nga jàkkaarloog moom wax ko kàddu gu maandu loolu jihaad la. beneen xadis boo xam ne dañ ciy déggee solos digle lu baax ak tere lu bon saxaaba bu ñuy wax jarir ibn abdullah al bajali radiallahu anhu moo ko nettali nee na jaayante nañoo ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci taxawal julli ak joxe azaka ak laahi biir bépp jullit. waaw baayaxtu nabiya sallallahu alayhi wa sallam ala iqamati salaati wa itaai zakati wa nusxi li kulli muslimin. waaw jaayante nañoo yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ne ko danañ taxawal julli danañ joxe asaka waaye danañ laahi biir mooy conseiller mooy digle lu baax tere lu bon mu ñeel bépp jullit. nee na loolu ci liñ jaayante yonent bi la alayhi salaatu wasalaam mu bokk ci loo xam ne dañ koy déggee ci xadis boobu ni ma ko waxee. beneen xadis boo xam ne dañ ciy déggee tere lu baax ak tere lu bon ci xadis yi nga xam ne dañ ko ciy déggee maanaa muy xadis bi nga xam ne ubaadata ibnu saamit radiallahu anhu moo ko nettali moom it bàyyi naa la wax jaayante nañu ak yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci dégg ak topp. waaw ñëw ci yonent bi jaayanteeg moom ne ko yonent bi ñun dey ñi ngi jaayanteeg yow ci déggal la waaye topp la loolu mooy dégg ndigal ak bàyyi tere. waaw dégg ndigal ak bàyyi tere loo ñu digal ñu xëy ca loo ñu tere doo ñu ca seen noonu lañ daan jaayantee daan nañ ko def ba ci soxna yi sax ba céetal di am buñ ko defee ba ca ngoon soxna si day raam ba ci jëkkëram ne ko loo ma digal dinaa ko def loo ma tere dinaa ko bàyyi nga xam ne kon kër gi sax digleeg tere dafay am. boo ñëwee ci entreprise gis mu am ay règlement lii da lañ fiy digle ku xëy heure sàngam def nangam lii lañ fiy tere nga xam ne ngir sax liggéey ba ñoŋ kilifa ga di nekk kilifa digle ak tere ya dañ cay dox. borom bi subxanahu wa taala mi rëdd àdduna it am yum digle waaye nag am yum tere ne bul ko laal loolu ba nga ko tàmbalee ca suñ maam Aadama keroog ba mu ko dugalee aljanna la ko ne li fi nekk lépp yaa ko moom waaye faaw ma tere la nag ndax sama philosophie. digleeg tere da cee bokk ndax ci laay natte am jomug nit moo tax garab gii moom bul ko laal as gor boo ko teree dara day góorgóorlu ba doo ko ca seen bu defut la nga ko santit bàyyi tere ya dana sedd sa xol waaw bu defut la nga ko santit bàyyi tere ya dana sedd sa xol moo tax mu ne jaayante nañoo yonent bi ci dégg ak topp ci lu metti ak lu yomb waaw ci jafe-jafe ak yomb waaye noonu itam lañ jaayantee ne ko dëgg la ñuy wax ay nama kunna ak fuñ mën a nekk
ak nu dëgg toll ci ñun laa naqaafu fillahi lawmata laa'im dëgg daal duñ ci ragal mukk ci yàlla yeddaa ngi nit ñi waaw duñ ci ragal ku ñu ci yedd duñ ci ragal ku ñu ci ŋàññi duñ ci ragal dara waaw jamono jii boo waxee dëgg bu dee ci wàllu politique ñu ne waa ji da ngay farparloo politique bi nangam yow parti sangam nga far waaw nañ ma baal bu dee parti au pouvoir ñu ne waa ji dañ koo jox dara bu dee parti opposition nga wax loo xam ne arrangé na leen te arrangé wut parti pouvoir waa pouvoir ne dangaa contre boo ko waxee ci diine ji léeg-léeg nit natt ko ci kërug sëriñam melut nam war a mel mu ne la ak ci ab ibaadu la rek daa bañ mag ñi moom daal kenn xamul lan la waaye boo waxee dëgg te yàlla tax nag boo tëddee nelaw fu mu yem neex ndax dëgg yàllaa ko moom te itam mooy aar ñi nga xam ne ñoo dëggu yàlla na ñu ci boole te boole leen ci ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax di leen ñaanal kendaluk jàmm ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu sàmm ñu ñaan ko mu def jàmm ci réew mi def ko ci réew yi ñu wër jaajëfal leen bu baax jaajëfal imaam alxaaji oustaz Alioune Sall mu baax mi moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi ñu ànd ñun ñëpp déglu ko ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu sàmm ko ba mu dellu seeg jàmm xanaa léegi commencé bi jeex oustaz mbokk yëpp namm nañ la ñu nit namm nañ la allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi kama la nihaya